waaw asalaamaaleykum ñu ngi ziar bu baax di nuyu téléspectateurs yëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen sant bu baax di leen delloo njukkal bu baax tey tey ñoo ngi fii nag cité Aline Sow fitness Dakar mi ngi nekk en face police bi jiite ko par coach Mbaye ñu ngi koy wax MB fitness tey ci programme bi nga xamante ni ñu ngi koy dëgmal di ko waajal ñu war a def événement le 15 ñu ne balaa ñuy dem ci événement le 15 bi dañuy def le 8 incha allah moo te nekk bisub tay bi tey ñuy def don de sang pour dimbali ñi nga xamante ne dañoo tëdd ci lalu hôpital yi ñi nga xamante ne ñu ngi ci def ay accident jigéen ñi nga xamante ne dañoo nekkoon di am doom di wasin ñu leen c'est-à-dire ñuy soxla deret léegi moo waral tey ñu organiser woon bis bi tey ma ne naa ko dëgmal tey wax dëgg fa yàlla def ko tour journée tamit boo xam ne dama ko tuddee ñi nga xamante ne dañoo amee drépano nekk ci banlieue bi nekk fépp ci nga xamante ni tey maa ngi ànd ak yéen di leen bokk ak yéen li nga xamante ni mooy seen feebar bi tey ndax ci famille boobu laa juddu te ci laa yaru te ci laa màgg looloo waral tey mooy organiser tey journée bi don le sang rien que ne pour jaamu si yàlla loolu rek lañ ci jublu waaw ñu ngi jaajëfal ñëpp tey di jaajëfal bi mooy première édition bi ñuy def daan nañ def ay événement mais daan nañ def social mais pour don le sang bi nga xam ne dañ koy boole ci événement c'est la première fois tey ñu def ko te dama ko dund a nekk ak sumay frère ak sumay sœur am sumay sœur yu amee drépano SS ba génn ci àddina mu fekk ñu dee sumay loxo moo gis ne ñeneen demaat foofu gis ay xale yu ndaw yu am ay drépano ba pare aussi sonn ci loolu nag ay xale yu ndaw ma ne pourquoi pas ñu organiser don de sang dimbali ndaw ñooñu nga xamante ne mën a sauver seen avenir loolu moo waral loolu tey ñu organiser tey événement bi waaw maa ngi ci waaw man maay MB fitness Mbaye coach Mbaye nekk fii fitness Dakar mais ak staff bi nga xamante ni ñoo nekk MB fitness lay ñoo xamante ni ñoo may taxaw ñoo nekk sama ginnaaw ñoo may jàppale ñoom ñëpp wax dëgg fa yàlla liñ naan xam nga doole jël ndox la mais tamit staff bi ñu nekk sama ginnaaw ñoo ma taxaw ñoo ma jàppale vraiment. non ñi nekkul ñi entraîné ci salle bi rek ñoo fi nekk ñoom fi mu toll nii di may doon sang ñi nekk ci am na ñu jógee ci jàkka ji ci jumaa ji fii nii ci cité bi am na ñu jógee ci hôpital bi xam ne damaa dem taf ko buntu dalal hôpital dalal jàmm am na ñu gis affiche bi foofu ñëw am na ñoo xamante ni par internet lañ gis affiche bi moo tax sànq ba tey damay wuyu appel téléphonique ay nit di ma woo fàlle seen salle bi ne fàlle dañoo bëgg a maye deret quoi liñ ciy xaar leen kese lañ ciy xaar mooy mu am réussite ba ñi nga xamante ni tey dinañ ñi nga tëdd ci lalu hôpital yi wala ñi nga xamante ni ñu ngi tëdd feebar tey ñu soxla deret tey duñ toog du manqué deret da nga gis ay choc bu am ñuy dem di wër deret yoo xamante ne mën nañ ko dimbalee nit ñi te gars yi di wër ay deret te on est des jeunes ay jeunes lañ bu la yàlla mayee wér-gu-yaram nga xëy suba yeewu xalaatal ne am na ku tëdd ci hôpital bi soxla deret ñun dañu war di maye deret ñun chaque un mois dañoo jeune bu ne da nga war dem di maye deret bu la yàlla di maye wër bi loolu tax ma organiser événement bi waaw dañuy defaat le 15 juillet bii di ñëw incha allah esplanade Amadou Barry le matin dañuy def test dépistage drépano le matin incha allah képp ku bëgg a xool ndax mën nga drépano ou bien nga ñëw stade Amadou Barry incha allah le matin nga def ko foofu test dépistage parce que ñu bari xamuñ sax luy drépano ñu bari da ngeen gis ko ne am na drépano bu xew sax kii ma nekkal waaw ça fait l'occasion mi ngi egg si ki mooy coach Ndoye mon collaborateur la sama conjoint la sama jumeau la kon dama koy bàyyi moom mu àggali li nga xamante ni tey mooy débat bi am nga. Un don de sang boo xam ne il a été créé par MB Fitness il a été créé par MB Fitness dont je suis le premier membre de MB Fitness donc à travers Mbaye tey moo ñu formé ñun ñëpp ma njëkk a nekk le premier élève boo xam ne moom la formé tey ñu doon def don de sang ñun ñëpp xam nañ lan mooy njëriñu don de sang comme on a l'habitude de le dire deret moom boo koy may rek yaa ngi dimbale say moroomu jullit donc tey loolu moo nekkoon première journée bi mooy le 8. ñu am nag deuxième journée boo xam ne dañ koy waaj le 15 boo xam ne day doon un événement boo xam ne un événement fitness la pour la première fois tey mun nañu wax au Sénégal dina am un événement boo xam ne am na benn envergure boo xam ne Mbaye moo koy def avec ses élèves ku tudd MB Fitness à travers la publication bi nga xam ne def nañ ko à travers la communication bi nga xam ne Mbaye def na ko par rapport à ces vidéos ba nga xam ne ñi nga xam ne ñooñu la ñuy roy muy les Mills nangu ci vidéo boobu donc je dirais que c'est la première fois dans l'histoire du fitness tey Mbaye MB Fitness di organiser le 15 juillet au stade Amadou Barry avec moom ak ay élèves am ak ay am di jàmmam ñoom ñëpp ñu war a mun a teew defar événement bi loolu moo nekkoon tey mouvement bi jaajëf
il y a des partenaires, il y a des sponsors. Premier sponsor bi rek mooy salle Pau Fitness Dakar ñoom ñoo njëkk les premiers sponsors yi nga xam ne ñoo jàppale Mbaye. Deuxième bi mooy Pau Fitness Dakar muy benn groupe boo xam ne ñun ñëpp dañoo nekk derrière lui di ko jàppale. Y a des sponsors nag, j'ai pas la liste des sponsors, mais y a des sponsors yoo xam ne dañ ko jàppale àndandoo ak moom ci bés bi ak bépp moromu coacham boo xam ne dooroon